abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi. wa xayruhu bi xayrihi laysa yufiid. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom-benn ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. ñaar fukki fan ak juróom-benn dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. ñaanuk bis bi: yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane ba duma fowee ca waxtu faatu ga. allahumma inni a'uudu bika an yataxabatani shaytaanu inda al mawt. allahumma inni a'uudu bika an yataxabatani shaytaanu inda al mawt. xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na takkaayul aji gëm ji ëllëg ca àjjana fi muy toll mooy fi am njàppam daan yem. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tabluxul xilyatu min al mumini xaysu yabluxul wudu. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtam na tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn. tisbaar 13h34, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent. takkusaan 16h34, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis 18h50, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili. gee 20h01, juróom ñetti waxtu yu tegal benn simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant mi dana fenk 7h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. di so 18h46, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi. wa xayruhu bi xayrihi laysa yufiid.